waa maa ngi nii di yóbbu addi yi nga xamante ni mbokki tali bi jox nañ ma ko tey di vendredi le 16 mai 2025 addi ji mi ngi toll ci 255 000 juróom fukki junni ak benn moom la yëkkati tey jii jox ma ko ma yóbbul ko sëñ Amdi Xadim mi fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall jox ko ci këru alxuraan gii muy tabax muy Kanzul Kitab waaye boole nañ ci juróomi fukki paire gant waaw juróom fukki paire yi gant boole nañ ko moom benn mbokku taalibe bi moo ma ko jox ne naa ko yóbbul sëñ Amdi Xadim ngir coulage bi suba ndax coulage bi suba la samedi le 17 mai 2025 suba la coulage bi kon mboolem kuy dégg sama kaddu gii bu ko wute waaye addi yi leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Seera Fall mboolem ku bëgg a barkeelu ci liggéeyu Seera Fall bii day def numéro bi 76 581 72 91 wala nga def 77 612 98 23 li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Seera Fall mu jox ko sëñ Bamba siyaar bi nag kii sikkat si damaa soxla junniy paquet ndox ci bis bi ni tudd baatu laa ilaaha illallaah muy sikkat si waaye su gën a jege si rek dinaa ko ana su bokk talibe yi ñu jox ma ko ndax bëgg naa mboolem ku fay naanu ndox rek ma jox la ko ci doole Seera Fall wasalaam